sëriñ bi buñ toogee ndog yi ba noppi ba sëriñ bi waxtaan ak mbooloo mi ba noppi ci te joxoon kàddu gi sëriñ Abdou Lahad ak mbooloo mi suñu laay yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu taxaw nag ak suñu xaadim moo xamante ne taalib kenn taalibu sëriñ bi di borom xam-xam lool Cheikhul Khadim quelques mots en français comme d'habitude. Assalamu alaikum warahmatullahi. Aujourd'hui on se retrouve pour le premier comité, donc c'est un événement important du mois du Ramadan parce qu'il faut savoir que chaque jour ici on fait les préparations pour toutes les personnes qui souhaitent faire leur coupure du Ramadan, mais chaque 10 jours, donc le 1er, 10e et 20e jour, on organise un grand événement qui s'appelle le comité, où là on va magnifier encore plus l'événement, on va préparer encore plus, on va réunir encore plus pour pouvoir justement distribuer directement au niveau de la résidence du Khalif. Donc aujourd'hui en fait c'est une journée qui nous montre la chance d'être Baïfal, puisque tout ce qu'on voit actuellement c'est de l'organisation pour aider les personnes qui en ont besoin, qui sont démunies et qui ont besoin de quelque chose pour couper le Ramadan. Et personnellement, ma chance a été de venir au Sénégal et d'être talibé de Seyni Cheikh Bintou Fall. Pourquoi? Parce que on peut tous dans notre quotidien faire des actions caritatives, donner un peu d'argent, voilà, inviter quelqu'un à manger, ce genre de choses. Mais participer à un événement comme ça, où on va réunir encore plus, c'est une genre de bénédiction. Là où les sociétés modernes nous poussent à avoir beaucoup de matériel à accumuler et à garder tout pour nous, ici, on partage ce que l'on a, qu'on soit travailleur. Donc, si on n'a pas forcément le temps de cuisiner, préparer, on va financer, voilà, les événements. Ou sinon, si on n'a pas d'argent justement pour financer ces événements-là, on va venir donner nos bras. Donc, c'est vraiment des événements inclusifs. On va réunir le maximum de monde. Chaque contribution compte, chaque contribution est bénéfique, chaque contribution est nécessaire. Ça, c'est la force du Baïfal. C'est cette solidarité organisée à destination des plus démunis, des personnes qui en ont besoin et de la communauté. Voilà. Et ça, c'est la force aussi de Seyni Touba qui a su créer ça. Là où ici, Touba, il n'y avait rien, aujourd'hui, il y a une solidarité, il y a une humanité qui est immense. Et donc ça aussi, c'est le cadeau du Baïfal, c'est le cadeau du baïfalisme. C'est de pouvoir nous réunir aujourd'hui, de faire ces actions caritatives de manière totalement désintéressée pour le peuple, pour l'amourisme, pour l'islam, pour l'humanité. Donc aujourd'hui, on est là pour le premier comité. Ça va durer pendant 30 jours jusqu'à la fin du Ramadan, Inch'Allah. Et en tout cas, j'espère que voilà, ces organisations-là, sous le patronage de Seyni Cheikh Bintou Fall, Khalif de Seyni Modou Abdoulaye Fall Ndar, on va pouvoir faire encore mieux que l'année dernière, mais toujours moins bien que l'année prochaine, parce que chaque année, il faut continuer à augmenter, il faut continuer à contribuer plus, parce que c'est la voie du baïfalisme, c'est la voie du progrès. Et je vous remercie tous. jërëjëf suñu xaadim jërëjëf Cheikhul Khadim suñu xaadim dégg ngeen li mu wax nee na mu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sant Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall waaye di sant Sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar mi bintam ci Cheikh Ibrahima waaye di sant Sëñ Cheikh Fall mi xalifa Sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar nee na comme ni ñu ko xamee rek ci weeru koor ba at bu nekk nga xam ne sëriñ bi day taxawal fii ndog yi di ko toggee fii di ko yóbbu ci kër Sëñ Tuubaa muy loo xam ne nag yàgg na kër maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nee na ndog comme ni ñu ko xamee rek muy ndimbal di xéewal di barke di teraanga joo xamante ne liggéey boo xamante ne sëñ bi moo la ko bàyyee ñu koy muy bàyyi ko kër Sëñ Tuubaa muy bàyyi ko kër Cheikh Ibrahima jëm ko Sëñ Tuubaa nee na nag nee na moom boo gën a gën a ci pasason mooy tawfeex di ko yàlla defal mooy taalibe bi ñu doon di taalibe Sëñ Cheikh Bintou ndax suñu xaadim mi France la juddoo fa la jàngee fa la màggee fa la jàngee ba bind teesam def lépp déggul bu déggee wolof ci at yi rek la wala beet tuuti wolof lay wax waaye moom nee na li mu gëm mooy jóge Europe ñibbi Sénégal liggéeyal réewam liggéeyal Afrique bi nga xam ne ci la bokk waaye rawatina Sénégal réewam waaye jël bakkanam itamit jébbal ko Sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy buntam ci maam Cheikh Ibrahima Fall nee na nag ñu ngi sàkku itamit ci mbooloo mi yëpp itamit ñu ñaanal sëñ bi sa borom yàggal ko fi nee na Baye Fall daal mooy liggéey Sëñ Tuubaa Baye Fall mooy ñaq Sëñ Tuubaa Baye Fall mooy wéy ci ndigal Baye Fall mooy koo xamante ne mooy sax di jariñ doomu aadama ci biir ak ci biti nee na kon mu ngi sàkku ñu ñaanal Sëñ Cheikh Fall mu yàgg fi loolu tëyal jërë ngeen jëf. ak Ndar Fall TV ñu ngi fii ci kër Sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar xalifa bi nag muy Serigne Cheikh Bintou Fall di ko ñaanal yàgg ak wér ak Cheikh Khadim waaye noonu la ñuy ñaanal Serigne Amdi Khady Fall ak ña. salaamaaleykum ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu ku ci nekk turam sa ndam di sant bu baax a baax a baax di wax ne ndogu yaa ngi nii rek lii moom mooy li nga xamante ni moom la ñu Cheikh Fall bàyyee te mooy li mu digle ñu nekk ci
tey ñaan képp ku ci nekk rek daje jee ngërëm barke Cheikh Rafal ci ni nag moom mooy ci nu sëñ bi sëñ jiili mooy suñ wasila mu koy teg fii nii di ko toogal ku ñaan sëñ Cheikh Bintu buñ paree moom lañ koy jébbal moom moo koy jébbal nag xalif général des Mourides ndax moom ci sëñ Mountakha la jokku ñu ngi sant daal bu baax a baax a baax tey ñaan képp ku ci nekk suñ bi tijji xéwal yi yaatal ko lool ndax waaw yombul daal yoonu Baye Fall daal mu ngi nii pour ñi nga xamante ne dañuy yomb di laajte. yéen nan ngeen di toggal li nga xam mooy ndog li mu ngeen koy toggee ndax dañuy sol ay dàll wala boog ku wadal dara da ngay fay wadal ginaar wala pomme de terre am lu demee noonu ak na sabab bu li nga xam moom ngeen di togg ndog li tey. waaw loolu tamit moom doon na question bu am solo ndax daanaka mën naa koy jël soo mën ngaa xool dàll moom dañ koy tere ci ndog yi maanaam booy togg ndog yi doo soli dàll dañuy tere ku sol dàll dañuy tere ku ñam cin bi dañuy tere tamit ngay sepp pomme de terre waddal mbaa nga waddal ginaar wala lu mel ni ndawal daal ndax ku waddal pomme de terre la nga waddal nu mu toll moom la ñuy compter benn bu ci nekk ñaar fukk ngay fay maanaam lu mu yaatu daal kéemaan la maanaam yoon wi mooy doxee noonu nag waaye loolu yëpp jubluwuñ ci lenn lu defar ndax maanaam li nga xamante ni day dox buñ ci tegee ay saat day tax ku nekk xam ni nga ciy doxale xam ni nga ciy passé foofu ndax bu fekkente ne nu neex waay duggee wala nu neex waay def ku nekkoon dina ci boole noo xamante ne ni dina tax waaw ñu am neneen nuñ ko gisee par rapport ak ni muy doxee waaye loolu moom ngëneel la ndax wax dëgg yàlla moom daal doon na loo xamante ne ni day tax mu gën a yeesal dox gën koo rafetal bëgg wax dëgg yàlla noonu daal lay dox. Baye Fall bi xew gi nga xam moom la xew boo jug ñu ne kii kat ab Baye Fall la te bu weeru jotee daanaka ñi nga xam ne ñooy wax ay Baye Fall la ñoom duñ leen gis ci waar wi yow loolu ban soññe nga ci def. maanaam li ma ciy soññee lenn képp la kii Baye Fall la wala nga naan Baye Fall la nga jëf luy tax ñu ne kii Baye Fall la moo ko ëpp solo maanaam Baye Fall moom doon na loo xamante ne nii Baye Fall la waaw dañ xaj na ñoom dañ ko waxee waaye ñi ci nekk xam nañ ne maanaam kéemaan la daal yombul daal li ma ci mën a wax moom yombul metti na loolu barke Cheikh Rafal maanaam ndax li ma gis daal ci jërëjëf As Mbaye waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp seen site internet Firdawsi TV ak Ndar Fall TV ñu ngi fii ci Ndour Soxna Ndiakhate Fall moom Serigne Cheikh Bintou Fall di ko ñaan yàgg ak wér soxna Ndeye Fatou ñu ngi ciy Tilly ak nan ngeen di doxalee Tilly li nga xam mooy ndogoon Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw nekk fii ci kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar war a dem ci kër Cheikh Khadim Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides ci teewaayu Serigne Cheikh Bintou Fall. xanaa di sant yàlla rek asalaamaaleykum maa ngi leen di sant bu baax kenn ku ne maa ngi lay sant di sant Serigne Cheikh Bintou Fall mi ñu Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar bataleel ci ndogu yi Soxna Ndiakhate Fall jiite ñu nekk ci rek fas yéene nekk nan daan def rek nekk ci waañu rek nag nekk ci ndigal li rek waaw nekk ci ndigal li rek di togg ba mu baax di ko taajal sëñ Cheikh jébbal ko waa kër Serigne Touba. lan mooy programme Tilly ndax yéen taxawaay ngeen ci def ndax ak di ngeen sol ay dàll wala boog ku wanda dara di nga fay wala boog machine bi ak nan ngeen koy mën a doxalee ci ndogu Maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw fonk waar wi rek buñ sol ay dàll gis nga ko nii ay kawas la ñuy sol te bu ñuy toggit pomme de terre bi kenn du waddal ko waddal di nga joxe téeméer moo tax dañ koo fonk maanaam ni ñu ko fonkee sax toog gi nag fonke wuñ ko suñ kër ndax amuñu lu may Cheikh Ibrahima Fall amuñu lu may Cheikh Modou Ablaye amuñu lu may suñ Cheikh Bintou Fall waaw ci loolu daal lañ ne moom waaw bu koor gi ñëwee kenn ku ne indi saw ñaq ñu boole ko dajale ko defal ko ba mu baax jébbal ko sëñ Cheikh Bintou Fall. léegi ñam yi nan ngeen koy def nan ngeen xamee ba xam saf na kaani wala saf na xorom. xanaa nag bu fekkee ne ñor na moom boo ko xoolee nii rek capp ca dara di nga xam ne ñor na waaye nag du laal suñu gémmiñ ndax sëñ Modou Ablaye Fall Ndar da ne woon bu kenn yóbbu dara bu kenn ñam ndax bu ngeen ko njëkkee ñam waa kër Serigne Touba aw des ngeen di yóbbu te ñun bëgguñoo yóbbu aw des loolu lañ koy doxal. léegi gis nañ ne ñu bëri dañ naan ay Baye Fall lan bu koor gi ñëwee duñ leen gis ci waar wi waaye war boog ñu ngi seen kër di tëdd di lekk di naan boo waxee ñu ay Baye Fall yooyu yan taxawaay ngeen ci am ak yan soññee ngay soññ suñu mbokk soxna yi nga xam ñu ngi ci biir kër gi war a ñëw ci waar wi. waaw ñun loolu soxna Awa moom loolu daluñu ndax ñun xam naa ne ñun ñu ngi ci waar wi lu ñuy programme ñu ngi ci waañu rek ñun ay Baye Fall lañu te ay Baye Fall rek la ñuy doon. bàyyi xel seen site Firdawsi TV Ndar Fall TV ak Diourbel Production ñu ngi leen di nuyu bu baax rek di leen ziar tey la benn fan ci weeru koor ñu ñëw fii ci kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar moom Serigne Ablaye Fall Ndar moom Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina ñu jàkkaarloo kenn ci ñi nga xam ne ci taalibe kër gi lan muy Serigne Sidi Diop mu baax mi kon nag da nga koy nuyu bu baax a baax
ak mboolem ñi nga xam ne tamit ñoo ñuy suivre ci réseaux sociaux yi nga xam ne surtout saa su ne dañuy bàyyi xel fii ci diwaanu Ndar Fall TV ak fi nga xam mooy Firdawsi TV seen TV bi ñu leen nuyu ziar bu baax a baax ak sa taxawaay ci kër yi. waaw soxna si ñu ngi leen di sant di leen nuyu di leen ñaanal di santaat yàlla bu baax bi mu defee ba ñu fekkewaat bis bi di ñaan yàlla dugg ci weeru koor bi ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin di santati yàlla tam fii nga xam ne sunu kër la ndax kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar sunu kër la bi ñu ñëwee fekk fi jàmbaar jee di sëñ Cheikh Bintou Fall di xalifaam fan yi rek def na jaloore ndax ku nekk dégg na ni njaboot gi dugale seen loxo ci ndigal li nga xam ne dafa jóge ci sëñ Muntaxa jëm ci jumaa ji te jumaa ji daanaka ndigal gënu ko kawe waaw naka noonu tey jiitam ku nekk gis na fii li fi nekk ci mbooloo ñëpp di def li nga xam ni mooy ndigal di jëfe ndigal loo xam ne dafa jóge woon ci sëñ Touba wàcc ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy sant di gërëm rek di ñaan yàlla ñu yàgg koo man. lan nga ñuy fàttali ci wàllu ndogu yi ak taalibe yi nga xam ne aju nañ ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër gi. waaw ndogu yi moom day ku nekk da cee war a def loxoom ku nekk da ko war a jël ci boo dee Baye Fall muy daanaka sa jaamu yàlla goo xam ni moo gën a kawe ndax ab Baye Fall moom li gën a kawe ci ak jaamu yàlla mooy liggéeyal Serigne Touba. te ndigal li moom kenn nattablewul ne dafa jóge woon ci sëñ Touba dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñun dañ cee war a taxaw nekk ci toujours lu ñu man ñu def ko ci lu ñu mënul ñu wuti ko te lépp ay jàppandi bañ gën koo mën. jërëjëf.